asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames ñaari fan ci weeru saxbaan muy weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaari fan bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la kon tey ji alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca watu alxames bi nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma liy waral sa yërmande ak liy tax a am sa njéggal allahumma inni as'aluka mujibaati rahmatika wa azaima maghfiratik allahumma inni as'aluka mujibaati rahmatika wa azaima maghfiratik xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen rafetal seeni kàddu bu ngeen di jàng alquran ndax kàddu gu rafet day dolli taarub alquran xaddis bi alxaakim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zayyinu alqur'ana bi aswaatikum fa inna alsawta alxasana yazidu alqur'ana xusna rawahu alxaakim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 6h12 juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak ñaar tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar timis 19h15 juróom-ñaari waxtu yi tegal fukki simili ak juróom gee 20h26 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn di soo 19h11 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin